Ousmane Sonko nag la tax ñu jàpp ko moo di ni sàccab téléphone loolu bokk na ca la nga xamante ni moom la ñu koy toppee bu ñu sukkandikoo ci xibaar daal jamono jile woote akub fitna yee ay jàmmarloo ci biir réew mi la ñu koy toppee ak itam sàccab téléphone ca nag fa mu tukkee bokk na ca amaana téléphone uk RG ba nga xam ni daf ko fëkk moom la ñu ko daal di jiiñ ne sàccab téléphone la itam la nga xamante ni amaana moo di poste ba mu def gannaaw loolu nee nag asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay man ay ree dama jàpp sax ci li nga xamante se ni moom lañ arrêté njiital Pastef président Ousmane Sonko ay ree dama ciy jàpp trop waaw donte sax loolu buñ ci indi sax ay débat yu bëri ndax nit ñi ñoom xamal nañ seen bopp mais li nga xamante se ni moo tax ma gën a def vidéo bi te tax may gën a wax olof dafay am lu muy wax joo xamante se ni ñu bëri ci Sénégal yi bàyyiwoon ko xel wax jooju nag laa fas yéene wax jëmale ko ci patriote yi ci seen gëm-gëm ni Ousmane Sonko moo leen war a teewal ci élection yu atum 2024 muy yàlla buy defar day mel ni si kuy yàq yàlla buy defar day mel ni kuy yàq bàyyil xel wax olof boobu noonu nga bàyyi ko xel bu baax a baax ba affaire lu mu metti ak lu mu doy waar amal sa gëm-gëm bul ma sa découragé xamal ni kenn rek ngeen am gëm-gëm yéen patriotes yi muy moo leen mën a defaral ci parti bii di Pastef muy Ousmane Sonko kon bu leen diglu waxi ñeneen bu leen diglu waxi lenn wax kenn rek ngeen war a diglu muy ki ngeen gëm ni moo leen di teewal ci élection yu 2024 muy président Ousmane Sonko lii moo nekkoon wax ji nga xamante si ni bëggoon naa ko wax ñu ngi leen di jaajëfal. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25 000 ak 20 000 pour ñu voteel leen ñooy doon les premières victimes de lii réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar je vous remercie. ki nga xamante ne dafa dëggu fokk mu bëri ay critique waaye nag fexeel ba dëggu rek dëggu moo gën lu ñu la critiqué fexeel ba sax ci dëgg